dalé nak jamm ci tass info abonnel ngir dara bañu di laaj dalé nak jamm lu jëm ci ki di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi mom momé mi ngi xamlé ci ben live bo xamanteni mi ko don amal ci ni kat da amal ñu jogon ngir diko agressé bobé mi ngi fekkon mu joggé feulé ci permanence bu APR ngir wala ñibbi ci kërëm nga xamanteni fa la dëkke ci yalla néna ap ben prado bu noir dal di koy top suivre ko fepp fu mu jaar gannaaw bo xamanteni jënd na ci yum yum bi lo xamanteni dina ko réré ci la ko top ben nga xamanteni non lay aggé feulé ci kërëm néna nak gannaaw bo xamanteni wër na rompoy bay ci la dawal lam am ci lu mëna daw ci aw xelam ak li nga xamanteni modi taxi man bi nga xamanteni moko yobone gannaaw ba nak ci la garé ci buntu kër ki nga xamanteni modi Etierno Bachir Tall mom mo nek xamna moko sauver ci nim ko jappé ndax kat ñé day talibem da fekk ñun togué ñom ñëpp ci buntu ba ci la waccé rek wo len yuxu len ñom ñoo daq auto ba mujjé jugé fofé non yépp mom Fouta Tampi jëmëna ji nek lolé la xamlé gannaaw amna jëmëno da nañ fi gis mu dan wax né dañ koy menacer ci tiaju waye bi da mujjé nek bo xamanteni nim ko expliquer da nekat benen bo xamanteni nekatu lay menacer waye da nek bo xamni dafa réel